ndaxte li muy def lu ne da nga ko koy defal koo xam da nga koy fab fu mu bëgg a dem da nga koy boot fan yu manqué pousse-pousse yàlla xam na ni woo naa benn journaliste si wax ko mun ma bu soobee yàlla naa ko lijjanti man ko pousse-pousse am dafa yàqu ba daggatoo suur bi muy dem barki dem di génn kii sama rak. gars yi baal ma son bi suuf damaa juum si monté bi mais gars yi di am na solo trop dañ kaa bett fu mu toll nii surprise dañ ko defar mais gars yi siiwul leen te son bi dañ si kanam. Alaaji mami ndigi layatani am sadirane layangan wirwa nasikong jo kejek na roga madani Alaaji mami ndigi layatani am sadirane layangan wirwa nasikong jo pakata yo hanjaga nyawya ay sunayo ngatagwa kopike bosan nagase Alaaji mami ndigi layatani am sadirane ndeysaan gars yi moo ngi noonu de Samori sama émission bi rek la seetaan Magazine Mara ndeysaan mu woo ma ne ma boole ba ma ne ko mu ne ma boole ma ne ko mu ne sa émission bi dégg naa ko incha allah ki naa ko fajal soxlaam ndeysaan moo ngi nii boobu ak pousse-pousse la doon jooytu mais saa woon moo ko liiwal ndeysaan kan mbës ndeysaan mbës voilà le moo leen prouvé ba ngeen def initiative bi. non affaire yi ñun dañ koo seetaan waaw ñu kontaan si trop affaire am solo après ça waxtaan seeg man tamit waaw ça waxtaan seeg man ñu daal si jéem a xool solution waaw di wane ne tamit lii nii première fois la rek mais am na yeneen yuñ ko yéene yom tamit si nii waaw li si kanam daal mooy daax waaw yéen tamit seen liggéey rafet na loolu di ñaan yàlla affaire yi nekk ay dem ba doole teel a daal yàlla jàppale leen doole leen sutura ju yaatu sax bu soobee yàlla. non sama yaram daw na am nañ si tamit kontaan teg lépp waaw di wane tamit waaw lii rek lañ fi amaat waaw góor jàpp si góor rek mooy tax a àgg fu mu jëm waaw. di ñaan yàlla daal yàlla gën a dooleel rek moom it borom bi gën kaa may wér ak tal feex waaw gudd fan bi yaatu sax bu soobee borom waaw samay morom tamit di wax ne yéen ñi dafa am solo ñuy bàyyi xel lu bëri tey jii yéen ku ko gis rek yow boo nekkee nit rek boo nekkee nit di xalaat waaw sa yaram war naa daw ndax tey jii jamono gi moo toll fam tey si jëratul sax gone di daw yéen ñi waaw affaire moom jàppalante la rek lii moom koo ëppalee leen rek yow jàppale nga jàppale ko ñun daal loolu lañ gis daal waaw yàlla demee taw fi Boole TV Alaaji mami ndigi layatani am sadirane layangan wirwa nasikong jo kejek na roga madani Alaaji mami ndigi layatani am sadirane layangan wirwa nasikong jo akata jo hanjaga nyawya ay sunayo ngatagwa waaw boole affaire yi moom ni nga ko waxee rek amaana tey liñ ci def defuñu ko ngir dara dañ ko def ngir yàlla te suñu sañoon sax doo ko jël ndax li ñuy def defuñu ko ngir di wane wala di pour ay nit di ko gis. loolu la nag mais lépp yow la rek mais amaana tey soo demu woon def émission ak moom amaana lu mel ni du am mais nag yàlla dogal ne man maay première personne bu koy njëkk a jox lu mel nii. waaw kon ñaan la rek affaire yi moom waaw ku njëkk a am yéene rek te yéene lañ am si moom quoi te yàlla mottali yéene bi yàlla si yàlla waaw te yaa moom la ñu njëkkante surtout tey si weer wi nekk xam ne lépp lu si waaye def sa bopp nga ko defal kon di ñaan yàlla lépp luñ si mébét yàlla na ko yàlla def barke dañ boole ñu ko ñun ñëpp te xam ni loolu rek moo ñu si tax a jóg doon defuñu si ngir sax defuñu si ngir dara dañ kaa def ngir yàlla te yàlla tax waaw te Jeune Mara incha allah si kàttanu yàlla d'accord. layangan wirwa nasikong jo kejek na roga madani Alaaji mami ndigi layatani am sadirane layangan wirwa nasikong jo
Kayak keden marah ini ya. Alaji mami ndigi layatan yam sadirane layangan winwa nasi kongjo kejek na roga madani Alaji mami ndigi layatan yam sadirane layangan winwa nasi kongjo kata yo hanjaga nyawya ay sunna yo ngata kwa korbi ke bosan nagase Alaji mami ndigi layatan yam sadirane layangan winwa nasi kongjo kejek na roga madani Bila wala ma kontaan wala ma Alaji mami ndigi layatan yam sadirane layangan winwa nasi kongjo yo hanjaga nyawya ay sunna yo ngata kwa korbi ke bosan nagase magenay kontaan naa si moom bu baax a baax a baax di kontaan si yow di kontaan si yéen ñëpp yéen ñi ànd ak moom billaay kontaan naa bu baax aw ma seen fay yal na leen yàlla fay billaay ak barke woodu koor gi aw ma seen fay boole aw ma fayam yéen ñi lépp di dem ak man seen fay aw ma seen fay yal na leen yàlla fay mais mu ngi ko mu ngi gis bàyyi ko noonu waaw mais teraanga bu ma gis moom teraanga la rek teraanga bu ndaw te léegi jàpp leen ne ndawul ci man mooy li gën a rëy si man sama àdduna wallahi azim yéen ñi ko def ñëpp billahi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di leen wax tamit yéen ñi fi teew ñi ñëpp balaa déwén ku si nekk yàlla na fekk bitim réew wala mu fekk si këru bopp da ngeen may jox ngeen ëpp lii wallahi kontaan naa bu baax billahi soo waxee sax amaan foo xol day fees ndax nit ku la yëg moom xamoo noo koy def billahi Alaji mami ndigi billahi layatan yam mais maa ngi leen sant daal di leen gërëm di la gërëm yow mii billahi waaw maa ngi ci liggéey ba léegi wallahi maa ngi ci bu baax a baax a baax di wax man nii maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla loolu lii moom aw ma seen fay daal wallahi aw ma seen fay billahi incha allah rabbi incha allah ñi daal yal na ma yàlla fayal rek billahi a kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax billahi di kontaan si ñëpp de depuis émission bi jàllee bi léegi maa ngi gis jàppale bi maa ngi gis lépp waaw maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di wax ne daal képp ku ma jàppale daal ak foo mën ci nekk yàlla na yàlla jàppale yàlla na yàlla taxaw su ki nekk bitim réew tamit maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare waaw di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni lépp luñ fa bëgg yàlla nañ ko fa yàlla defal ndax boobu léegi nit ñi ñu ngi may woo fu nekk chaque jour ñu ngi may woo amaana nag loolu jiw ma leen ko wax jiw ma leen ko quoi kii ma nekk suuf bi nii musuma kaa xam musuma kaa dégg xaw ma turam mais mu def geste bu baax bi geste bu rafet bi ak ñi mu ci àndal waaw maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax balaa diwén mu mën lu ëpp loolu waaw maa ngi lay ñaanal bu baax loolu na bëgg rek incha allahu rabbi loolu na bëgg rek waaw 78 902 04 Alaji mami ndigi layatan yam sadirane layangan winwa nasigom jo kejek na roga madani Alaji mami ndigi layatan yam sadirane mais maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax comme ni nga waxee rek bépp jafe-jafe bu gars yi am rek suñu contacté nga incha allah rabbi daa leen si jàppale bu baax a baax ñu nuyu waa kër gi fii ma nekk ñu nuyu sama yaay ñu nuyu sama papa ñu nuyu Ndeye Thion ñu nuyu sama maam di ko ñaanal yàlla yàlla na ko fi yàlla yàggal ci wér ñu nuyu sama papa yi fi nekk nuyu sama papa bi ma jóg ak suñu papa Mbaye la di nuyu ñëpp di nuyu sama mag yi ak sama rakk yi bu baax a baax di nuyu Xaalim Cuun bu baax
maa ngi nuyu tamit Fallou Mbaye amoo fayam waaw ñu nuyu sama jàmm bi waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax muy Ndeye Diop mais Fallou Mbaye ak Xaadim Diop yàlla mën na yàlla fayal waaw sama mag Kéba maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu sama rakk ma daal. incha allah rabi su ma ñëwee rek dinaa la wax kii daal bu soobee yàlla loolu maa la ko dig su tey Balla Gaye de dama dig bi incha allah loolu yëpp maa la ko dig bu soobee yàlla waaw 78 902 04 40 waaw moo nekk sama numéro waaw maa ngi nuyu li may tàggatoo mooy di wax gars yi nañ góorgóorlu waat rek gën a fonk suñu ñaari waajur di ñaanal waa réew mi si ñaan jàmm waaw di ñaanal suñu Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal suñu Amdy Khady Fall yàlla na fi yàgg te wér nuyu sama sëriñ si Maam Cheikh Khady Fall yàlla na fi yàgg te wér ak kilifa diine yëpp yàlla na fi yàgg te wér ak kilifa aada yi waaw. Alaji mawi ndigi layatan yam salirane layangan winwa nasigong jo kejek na roga madani Alaji mawi ndigi layatan yam salirane layangan winwa nasigong jo jo hanjaganya ay sunayo gatagwa korbi ke mosa donc sax ñuy def dara nga koy filmé nekkul woon ñu ko te li ñuy def dañ koy def nit ki te yàlla te ñun ak moom jàppante moo pare comme yàlla xamal nañu fii moo segar soo liggéey si fii ñëw ci dootuñu ànd ak Baol TV ndax bëgguñ mu demee nii ndax dañ koy def te yàlla tax amul dara fekk rek bu ñu defee émission bi si guddi gi laa ko seetaan salaan dema ba laa ko woo téléphone ma ne ko li mu bëgg incha allah dinañ ci def ay jéego ba yàlla sottil na nag kon dañuy ñaan yàlla nga gën ñoo ñaanal leneen am na leneen nag yoo xam ne nii suñ fi ñëwaat duñu ànd ak kii ndax bëgguñu mu demee nii waaw dañuy def rek te yàlla tax mais suñ demee ba si woote ay site dañuy jàpp ni ngistal la wala dara fekk jamono moo naqaree waxee mais amaana nag ñi ngi sant bu baax di la ñaanal yàlla fi nga tëdd ni yàlla oyofal cër yi oyofal yaram ba yàlla defal la mag am ñam te ñi ngi ñaan yàlla ñi fi ñëw di ut si seen aajo yàlla na yàlla dogal seen aajo di faju si barke yent yàlla Muhammad di sant nag sama waa ji xam ni moom tamit sama nit la moom laa woo ma ne ko nan dem ndax amuñu woon yéene nag ànd ak Baol TV wax dëgg fa yàlla bi mu ñëwee sama kër yi gàddu saakam bi ma ne ko su ma xamoon lii la dinaa yollee ko dem te xam kër gi laajte ba xam kër gi mais nag nii la ko yàlla tuddee mooy ñu ngi koy ñaan yàlla léeg-léeg yi ñu mébét ci yow yàlla na ko yàlla àggale yàlla na ko yàlla mootali te ñu ngi fi te ñu ngi si kanam waroon nañoo indaale leneen mais naa ni fii ak semaine bii dinañ fi ñëwaat am leneen luñ indiwaat fii si kàttanu yàlla te yàlla na yàlla àggali liñ bëgg si mootali si yow yàlla defal la ko jàmm incha allah. waaw ñun sa wax na lépp waaw di ko santaat moom mi di ko ñuy gër di ko ñaanal wér ak gudd fan lañ koy ñaanal kàttan talak fekke ba lépp lam te mu ngi koy mbébét bëgg ko si jaam yi rek yàlla na ko suñu borom sotti te dooleel ko si kàttanu yàlla suñu yaay booy yàlla yàggal leen fi yokk seen taxawaay waaw ñun kontaan nañ si moom trop waaw barki dem koroog lañ ko seetaan waaw sawaay xëy woo la après ñu waxtaan si waaw luñ lii daal xeeb nañ ko loolu waaw ñu ngi amuñu dara nag mais ñu ngi ñaan yàlla daal lépp wasa gi ñëwaat rek bu sooba yàlla yow daal ñu ngi lay bàyyi xel bu baax te ñuy fasaalal bu baax a baax yal na la yàlla kàttanal dooleel la bu soobee borom bi si barki Serigne Ba jaajëf yaa boy maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu àq ci koor gi di nuyu boole ndaxte lii kat nga ko defal nit yàgg naa nekk ci kër te nit defarul ko ndax lii man sama doom la maa ngi jur ci farata yàlla ak sunna Muhammad muy sama taaw ma njëkk koo gis ci doom waaye ab jaam day nangu dogal
depuis bi ma ko tollee diggante ba tey la may doon woon ay kiimtaanam ndaxte bi yàlla defee may matu dem hôpital am naa fa ay waxtu mënumaa fexe ba am tout tànk ma dellusiwaat lii may wax madame Diop mi ma réew li bu fekkee mi ngi may dégg am na ci seede ak ñi ma dëkkal ci kër gi ma yendu fa ba ngoon jot mënumaa fexe ba am tout tànk ma dellusi bi ma dellusee maag sama goro yàlla na ko yàlla xaar àjjana ñëw dugg booba maa ngi dëkk ci néeg bii ma dugg rek daal di am doom ci biir kër gi dipp boobu musa sa sama ween nàmp sama ween nàmp sama ween xamul nu soow yaay saf bi ma ko tollee diggante feebar naa fi feebar boo xam ne xaw naa takku ma dem ci Serigne Saliou mu ñaanal ma moo tax keroog bi ma nee loxo mi nii la mel loxo mi ni mel am sama benn xat bu ko seetaan ma sa doom ji loxo mi comme loxo Serigne Saliou bi man ko mën naa nekk ndaxte damaa tollub diggante feebar ma dem mu ñaanal ma ba tax ma dox lii dugg ci moom rek da koo topp ndaxte doonul loo xam da koy faraatu sa lii nii mu nekk man bettuma ci moom ndaxte lii nekk ci moom nii sama mag bu góor handicapé la comme moom ba mu ko duggee dafa bañ mu def ko comme nii bi mu bañee ñaan goog taawam moom tamit day ñaan ci Kër Massar muy Modou Mbaye ñu naan ko Mouhamed moom mii tamit affaire bi ba mu ko dalee may bañ ndax ñaan gi teel ci moom ñaar ñii ñoo tax ma bàyyi ko muy ñaan booba maa ngi dem hôpital Malte Fann su ma nee Malte ñun ma yow soxna si kii musta def soog man leen musta def soog na tànk mi ni mu mel ak cër bi musta daanu musta def soog wax nu ko man leen kii musta def soog léegi paa bi jàkkaarloo ci fuur bi ku naan paa Mendy mun ma sa doom ji su ma koy ba sama mag bu ne Casamance dina ko faj papaam ni ko mun ko waaw papaam xëy taal oto bi dem Casamance ba mu demee paa bi ni ko boo fekkee ni bëgg ngaa dégg dëgg kii li nekk ci boppam bi newul sama bas ndax kii dafa boole xam-xamu rab ak jinne ma ñëwaat sama benn càmmiñ bi jaay fii yàpp ci marché bi ne ma yóbbu ko ngaabu sëñ seexloo boo ko fa yóbboo yu mel nii rek gis naa ko mu doxloo ba taay ma xëy fi fajar teel woo borom Allo Dakar mu ñëw jël si ma ànd ak moom dem yóbbu ko ma dem bi ma demee ci sëñ seexloo mun ma soxna si may ma tuuti ma génn may ma tuuti yéen ci biti ma génn mun ko damaa bëgg ñu seetalante ma ak yow moom sëñ seexloo seetal ko moom tamit mu seetal ko sëñ seexloo daal ni ma nu mu tudd man ko maam Cheikh Ibra mu pare yëkkati xaalis jox ko lu toll ak 3000 ni ma maa ko siyaare maa ko jox addee Cheikh Ibra waaye soxna si man kaa mun na kii dee ko jox mu lekk ba suur di ko jox mu naan ba mandi ca nga bañ kaa yóbbooti fenn kii ku ko mën a faj ci àdduna bi gisuma ko ndax li nekk ci mémoire bii nii wut sama bas daanaka di ko yóbbu fenn di ko faj moom mën naa ñàkk ñu tëtalate ma doomu Baye Diouf bi nekk Touba Baye Diouf su ma ko waxee Modou Lo war na koo rek xam mu ngi dëkk Touba 28 am na au sur ma dem fa daja fa turu mbër bu siiw ba ma demee suur boobu moom mii ñaanal na mbër moom ba ma demee kooku ne ma soxna si kii da dem nga fu ne de ci mën nga mujjee ñëw mu naan waaye man rek ci mën ngay mujjee demal di ko jox mu lekk ba suur di ko naan ba mandi ndax xam naa ne si dina tool jamono yoom di ngeen ko bëgg a gis mu tëleen fan yi suñ ko dafa xat gis nga kër gi ni mu toll nii xaaju fi ndax néeg bii modelaa bi moom moo fi tëdd fii lu mat juróomi dina fi tëdd kër gi xat lool ñu nekk ci këru famille maam fi benn néeg kese ma toog ma ne papa maam Cheikh fii mu loo ci eseg naa dinaa ko jëli ndax sagam day liggéey ci ay wàllu nawetaan di liggéey ci wàllu mbër mën nañ koo toppee stade fekk ba néegam ray ko mbala def ko dara ndax nit ñi dañoo néeg sama njëkk bi daal koy gént mu yaay kii toog ñëwaat ni bàyyi naar tey de bala maa añ ci añ bii ngay joxe maam Cheikh dafa ñibbisi ci kër gi ma woo ko mun ma yaay bëggal rek bu soobee yaa damay ñibbisi ñu si tuuti laa gis ab sareet wàccu ko fi indi ko ay bagaasam waaye ma ciy sant waa kër gi ma dëkkal ab jaam day nangu dogal nangu naa dogal bi waaye ma ne jàppale nan ma ci ndaxte li may génn dafa bari ndax tooguma damay for rek di indi ci kër gi waaye kii tëdd nii di xaarim cuun da koy toppatoo sa seexlu ko ndax nii mu mel da koy yóbbu sama na wax defar ko ba mu jekk
yenn saay da ngay indi pot bi defal ko fii tey ci bëccëg jooy naa bi may togg ndogu ndax doomi baayam bu dëkk fi tudd Fallou Mbaye dafa tàngal ndox sangu ko defar ko te seexlu ko benn yoon ñoom Kéba ndaxte li muy def lu ne da nga ko koy defal koo xam da nga koy fab fu mu bëgg a dem da nga koy boot fan yi manqué pousse-pousse yàlla xam na ni woo naa benn journaliste si wax ko mun ma bu soobee yàlla naa ko lijjanti parce que pousse-pousse am dafa yàq ba daggatoo suur bi muy dem barki dem di génn kii sama rakk di bàyyilaat moo mujjee jël buum di ko tëkkal ci pousse-pousse bi ma daal di jël morceau nettoyé ko pousse-pousse bi ba mën a dem lii rek maa ngi ci sant yàlla ndax gënuma sama yaay ja ca Touba am ku mel nii te fi ne lu ko waay mën di jox muy dërëm muy ñaar dërëm dinaa ko xam kii ma toog sama seede la sànq dafa yor benn 100 francs rek rakkam muy maa as bu woo ko jox ko ma ngi ñaanal leen seen mag ji muy yor su amee du xalaat kenn bii su may dem fenn du ma yor xaalis ba barke dama may dem Touba yorul ma passé kes ma doon barkeelu ci ndogu ya dama ko maam se mu naa xale yaa ngi noonu mu yor benn 2000 francs mu jox ma ko ma fëggaat ko ni ko 2000 nga ma jox ndax bu subaa xale yi dañ am lu ndekkee mu ne maa ngi koy bëgg de bi may dem yoru dara waaye dama ko waat ci bëccëg bi ma dangaa dem ne am ko fi ñëw di seetlu am lu ma jox xale yi ndekki nan te bu soobee yàlla dina ndogu loolu kon ñëw ma man ku yor borom ñaari tànk ndax ku yoru ñaari tànk da defal loolu kon man ñëw ma man ku yor ñaari tànk ma koy ñaanal lii di métier mii sax su dama naan ko bu tural nit bu ci loraate bu ci wax luy loolu nit ku ñëw ni la dëddaleel ma nit ak nit bu ko def ku la ni dëddaleel ma nit ak nit nday ak doom wala jëkkër ak jabar wala famille ak famille bu ko def mun ma man yaay sama mbir dama ko teg fu leer alxuraan laay ñaan man ko bu raytu mooy di dig la ay nag ay xar ndax yow sa rawaan loolu baaxu ci bu raytu bu laaj luy dee bu laaj luy dund te koy ñaanu te anam bu rafet waa kër gi dañ koy kaa ñu naan ka lan moo tax doo waxaale yow bu la joxee 5000 sa xol sedd waaye bari la barkeloo ko gën koo gis muy laaj ay millions kooka du ma ne xamul de waaye xam-xamam daanaka kon boo bëriwul ñaan gii da koo doon ci ay maam mi jur yaay maam mi jur baayam nag maag papaam suñu ñaari baay tompate bokk ndey ak baay waaye maa ngi koy ñaanal lii mu nekk nii yal na ci sax dàkk te li ma koy ñaanal ñëpp rek di tàllal ñëpp loxo ñu gën noo may espace bi yaatu di ci tàllal ñëpp loxo boo waxee naan ma yaay man damaa bëgg Baye Ndiaye Aziz Ndiaye lamb day jot ma koy amoo kenn koo ci ñaanal wuy man ma naa dem rek ba jàkkaarloog ñoom ba gis leen ku ci mel ni ñaaxarit loo ma yaay saa bu ñëwee saat damay taral am na meneen mbër moo xam si moo ko jur en charge bi mu dëkkee eseg naa moo ko doon fayal néegam xaw nu mu tudd moom mi xam na ko Aziz Pambaay kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal waa Géejawaay gii ñu dëkk waaye ñi ko gën a xam dëgg doonu secteur bii ñu koy dimbali dëgg doonu secteur bi ma dëkk bu dëgg neexee yàlla rek man fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa màgg waaye ñu koy dimbali yéen ñii ci ñu koy dimbali ngeen bokk te dëkkoon ci secteur bi amaana am na ñu ko fi bëgg a dimbali waaye seen loxo woon dafa jotu seen ginnaaw mbaa kenn ko ne sa parabaram doy la yow rek boole yow mi fi njëkk a ñëw doon télé wala nga doon rajo ba ñëw fii sama doom ji yàlla na nga siiw ni poon siiwee yàlla na nga siiwee yàlla na la dégg fu sori barki démb damaa woo benn jaayam bu tukki man ko Garas Diop dimbale leen sama doom ji ma am lii ko sama jaam la mu am pousse-pousse mu reetaan yow da nga am doom ji ma di toog ci pousse-pousse da ngaa banquete ci kon mu ko banque ma di sama doom ni handicapé la ma jël photo am yëpp envoyé ko mu ne naa la boole ma taal Diop suba teel naa la jox waaye man yow daal yow boole yow mi ma indil lii indil ma sa gars yi baax yii yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla tereel yal na la yàlla dégg fi ñuy dégg ñëpp ci barke Seydina Mohamed yow it mii métier nga yor bu ci lor kenn yàlla bu la ci kenn lor ci barke Seydina Mohamed ci barke weeru koor wii di tàllalaat suñu loxo di sàkk ci moom kon lu mu soxla am ndimbalam di sàkk ci moom ndimbal bu baax ndax ku yor ku mel nii kat bëgg nga ndimbal ndax néeg bii ñu tëdd xam nga ne xat na ci moom torop fii ngeen toog fi lay tëdd yenn saa yi bu day am gan sax ñu wéet ma profité wéet mordaa bi ma koy ñaanal rek yàlla lii mu def ci moom dafa gën nangu naa ko ndax rek da ngay dégg lu ne mas naa cee digg ci moom aw xas mu mitti ma lool tukulóor bii jëloo man kër ni ma muñal ab jaam day nangum dogal
waaye xasuma ci waay xas man nangu naa ko du def lu bon du wax lu bon baayam laa am ci borom kër muy sama doy baay di sama famille te mooy njëkk ci man te mooy mujj ci man lii rek ab jaam la day nangu dogal boo demee tartaraaw Dakar ku ne am na ku mel nii am na ci kër sëriñ si am na fépp te lii ko dal nii ci daara la ko dalee dafa demoon di tërbiru sëriñam ci daara la ko dalee juddu waalewu ko diggante ko la vie rek la ko dal ndeke da booba xam-xam bi mi ngi dugg ci moom waaye rek yàlla bu mu ci lor kenn yàlla bu mu ci lore ci barke Seydina Muhammad di sant papaam tamit ndax papaam tamit doon na kilifa ji ñi mee njaboot nekku fi nii dem toggi ndogu ci kër sëriñam waaye lu war ci ñun bu ne muñ koy def sa fekkoon xaalis rek moo koy tax a jug kon ba tey jug na ndax papaam nu mu am na def na ko ci doomam ji yóbbu na ko Casamance yóbbu na ko bi paa bi nekk ci doj bi ci yoonu paa Saalum boobu Arafat fu ne yóbbu na ko fa fu ne yóbbu doom bëgg mu tane yóbbu na ko fa Tiwaawan Pël ci benn njaago 200000 la ko laajoon mu ko fa daan dem di ko fa man ko bàyyi naa toogal ki da nga solo sa bopp ku ñeme njaboot dawut ci njaboot. lii rek yàlla bu ko séddee dama koy nangu ndax gënuma sama yaay mi ko am kon boog maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàggal ko sama wet loolu am mi ngi koy bokk ak moom muy lu néew muy lu bal lu mu am bokk na ko ak man di ko ñaanal ñëpp. di ñaan jàmm ci àdduna di ñaan jàmm ci Sénégal di ko ñaanal ñëpp ci barke Seydina Muhammad nekk noonu laa koy ñaanale faal mi nekk ci koso bi bu fekkee génn ko yàlla na ko suñu borom yàlla génne ci barke Seydina Muhammad defal naa ko ci ay vidéo ndax ku jur ku ne war ngaa yërëm di ko ñaanal ñëpp laa yéene jàmm su ma soñoon ñëpp dañuy am jàmm ci barke Seydina Muhammad di leen wax waa Issa ku ko gis Issa tamit da ngeen ma ko gën a jàppal gën ma koo fonkal xam ne mënu ma koo téye day ñëw ndax ay nit a ko bëgg ay nit a ko soxla yal na leen yàlla jàppale ku ko gis isaat bi dee ma sàmmal dee ma ko xoolal ba mu del si waat samay loxo ci barke Seydina Muhammad yéen ñëpp di nuyu boole bu baax di ko nuyu tamit xaw ma ki jëf-jëf ji indi ko puus bi Samori mi yal na ko yàlla ak mbas ndax Samori yow ku tudd Samori lii rek ngay mën a def ndaxte bokk sa turandoo bokk na ko taxaw woon Ahmadou Bamba Seexul Xadim da ngay gis sa ñoom Gana Messere bi ñuy waaraate naan bi sëñ bi nekkee ci géej gi ku ko feeñu comme jinne ju tudd Samori la kon ku tudd Samori dina mën a dimbalee nit ndaxte sa turandoo moo fekkoon Serigne Touba ci doj ba ca Ngor kon boog tey boo jëndee puus jox ko sama doom ji jox ko maam Seex loolu mën naa ne ku dimbali Serigne Touba mën a dimbali Seex Ibra kon boog yal na la yàlla jàppale ci barke Serigne Touba. yàlla kàttanal la di la ñaanal li ñu ko kebe am ak Alioune Sow am ak Djily Mbaye yàlla na ko am sa bokk amee pare yàlla na ngeen sutu fan ci barke Seydina Muhammad di la ñaanal ci barke Seydina Muhammad ci barke weeru tedd wi ndax puus bi nga jox sama doom ji ba mu ci doog a soxlaam yàlla na la ci yàlla jàppale bu baax di sant mbës mi nga àndal di sant say waa kër di sant say waajur di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp rek di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah maam Cheikh moom ku nekk mën na cee témoin wax dëgg fa neex yàlla ñun nag yàlla dafa dogal papaam ak suñu yaay bokk ndey ak baay ñu nekk nag ci kër gi nekk bu rafet mu nekk suñu sang nekk suñu jëkkër ci ngoon rek laa koy mujjee tooñ billaay ma naan ko kër gi bu doon lakk xam naa Amadou la fañ laa ci yërëm ñu ciy reetaan ni yaayam di ree ma naan bu boobaa ngay gis ku mun a daw doo ko wax ba mu mer nag wóor na yàlla lu mu am bokk na ko ñëpp lu mu am jox na yaayam jox baayam joxaale ñu ñun ñii di ay jaamam ñu yeb ko torop bu ma may xaas dama naan ko yàlla nga dox mu naan boo may ñaana ma leneen waaye xam nga loolu moom mënut a nekk moom ñu nekk di kaf di ree amul benn problème jaam nag day nangu dogal nangu nañ ko nag ba mat sëkk di leen ñaanal yéen ñii di ko ñaanal moom suñu borom gën koo kàttanal yokku fan wi yokku wér gi ci barke Serigne Saliou di leen ñaanal yéen ñii tamit li ngeen def rafet na trop geste bu nice bu geste noble ngeen def di leen ñaanal li ngeen ci ñàkk suñu borom fulal leen ko wecceekul leen ko ci barke Serigne Saliou ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Mbacke Balla. dëgg la sawaay moom day kenn si man te tamit man ak moom yaakaar naa ni daanaka sama kanam la yoroo waaye boobu ba léegi mosuma gis maamu wax lu ñaaw yàlla xam na ko moo tax bu amee lii rek méritoon na lu ëpp lii
xëy na nag lii la yàlla dogal te ñun ñëpp nangu nañ ko waaye incha allah rabbi yàlla dina ko kàttanal te bu fekkente ni maanaam ab jaam mën naa ñaanal ab sangam mu dal ko yàlla xam na ne kii dina am lu kawe suñ jot kii nag mooy sëñ Mara man dama naa ko sëñ Mara man lépp ndax ku ko jege laa te damay gis bataay muy def may gis te loolu su amutoon dama naan loolu amul waaye damay toog nit ñëw mu wax ko loo xee si ni kooku day déglu loolu xam ne lii kii gis na ko muy seet goo xam nag seet gu wér lay seet di ñaan na ñëpp daw si ñëw si moom ndax bari na sëriñ yu naxe waaye kii naxewul yàlla xam na loolu ndax man si wetam laay nekk su ma liggéeyul maa ngi ci wetam su ma wàccee nii fii laay toog di waxtaan ak moom ba tëdd jon ju tëdd di ko sant bu baax di sant tamit nag waa kër gi bu baax di sant waajuram fii toog nga xam ne moom tamit bañu lu ñu dara ba koor commencé ba léegi chaque jour damay ndogg ba suur te yàlla si moom la ko jaarale ak waa kër gépp maa ngi sant ñoom Faa Njaay ak ñoom sama yaay Baye Laat ak ñëpp di sant tamit waajuram bu góor di bàyyi naar moom tamit ndax ñun daanaka ñoom ñoo yar ndax ba may tut tànk laa ñëwoon si kër gi kon kër gi xam naa fa lu baree bare dari nag gone du fàtte lépp loo ko defal du fàtte incha allah amagul nag waaye yàlla na yàlla guddal fan yi ndax yàgg bawu dara den fekk rek incha allah rabbi maa ngi leen di sant yéen tamit yéen ñëpp nga xam ne yéen jëf ji ndax kat bu fekkente ni yéen ni ngeen nekk si réew mi ñaanale rek moo war ngeen gudd fan gën koo man yàlla dugal ngeen dem ba di def lu kawe seen jot ndax yàllaay maye te yàlla tamit mooy xeñe yal na leen yàlla may bi jaay sidna Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant tamit samay ñaari waajur man tamit leen gërëm bu baax a baax di sant ñëpp jërëjëf. Si li ma gis ndax ku nekk da ngay wax li nga xam gis naa muy ñaanal ay mbër yu siiw sa mbër yu am tur mbër yoo xam ne fonk nañ ko fonk goo xam ne ñun ñi ko gën a jege fonkewuñ ko noonu ndax ñoom bu làmb amee wala am day ñëw jël si ko yóbbu ko te si kaaraangay mbër yooyu lay nekk ba kër muy ñëw fii nii ak ay équipe newetaan yoo xam ne ñi ngi ñëw di ko seet si man toog naa ba tàyyi ñu toog am équipe bu may supporté ma ne ko sëñ équipe bi fu mu toll nii kii na de sonn na de mënuma xaaral séeri la ñuy gagné ñu dem ba séeri yàlla xam na ne équipe bi nga xam ne ni man moom laa contre moo am penalty yi mënuma penalty bi nag sa xol seet da koy rate billaahi noonu la ko ratee ñu wëltu ko séeri bi demaat ba ñun ñu amaat dugal a gagné dugal ko kon te man booba waxuma ko leen dama ko doon tooñ noonu rek mu toog def ay mbiram moom moo xam ni mu koy defee te tamit day faj tamit si wàllu rab ak jinde comme jàpp boo ñëwee si moom dalay faj insha allah rabbi ak loolu lépp loo xëy si daal mais gàllankoor nit yàlla may na ko si ndax moom mii day samp ay nit may gis képp koo xëy si ni maanaam dangaa nekk si mbir muy dëgër wala nga nekk foo xam ni dem nga ba amatoo sa yaakaar ñàkk si yaakaar boo jokkoo ak moom bu soobee yàlla lépp dina saafara insha allah rabbi lu ko yàlla may la nag lu ko yàlla may la ak lu ko topp si ay maamam yàlla xam na ko dina gudd fan dina wér dina dimbali jaam ñi bu soobee seen borom. di santaat waajur yi lañ fi jot a wax rek xam ne amaana tey kàddu yi ku dégg yaay wooy xam ne xolam dafa féex te mën naa ni kàddu yi dëggu la fi wax di ñaanal sëriñ bi yàlla na yàlla dogal muy gën a gestu waajur bi ndax amaana ñaan nañ yàlla nag mébét li nga wax léegi kër gi mu nekk yàlla na ko fi yàlla jële ba mu may ko yëfi boppam te incha allah dina ko am du yàgg dara lépp nag ndimbalu suñ borom rek ak waajur yi rek moo la koy may lu fi nit di rawantee si waajur yi la kon nag amaana tey ni muy taxawoo yaay ji amaana su koy xolu yaay ji fekk see balaa déwén yàlla mën na kaa may këru boppam te incha allah da koy am xaw ma dinañ ko fekk wala duñ ko fekk mais incha allah yal na yàlla mottali lépp yeneen yi ñu warloo ak moom dinañ ko def te duñ ànd ak Bollé TV ndax lépp nañ ko def si ndax ñëpp amaana Bollé lim siy séentu wala keneen ki koy seetaan day jàpp ni ngistal la fekk wallahi hajim doxuñ si ngistal dañ koo seetaan te yàlla tax am ñu mbégte si moom
te des na yeneen incha allahu rabbi si yére bi nga war a sol jour Korité dinañ ko indi incha allah la yére bu baax incha allah nga ànd ak ñun dem julli ji jumaa ñëwaat amuñu dara nag muñu dara dañuy jàng rek dañuy xëy di waaw lu mel ni moom am na kër te mi ngi sama téléphone bi su écran bi fayoon moo lokk sama doom mag la jigéen la tamit def nañ ay yitte si moom ba mu am moom tamit toogukaay comme moom comme niñ ko defalee noonu lañ ko war a defalee kenn xamul man ëllëg sama jabar lu mu indi yàlla rek a xam kon mu indi kaak mu ñàkk a indi lu ñu jox yàlla ñu sédd xam ni loolu yàlla jox te yàlla na yàlla kàttan te nangul ñu yàlla def fi barke jotaay bi yàlla na si yàlla def jàmm yàlla na si yàlla def barke ba lépp lu fi nit yéene si sa xol yàlla na ko yàlla moo te muy jàmm te xam ni am nañ yéene si yow bu baax yàlla na yàlla àggali suñu yéene si yow si barke yonent yàlla Muhammad